mbokk yi lii ay bayit la yoo xam ne Muhammadul Basiiru Lo ibnu sëriñ Maalik moo ko bindaloon najaayam xaritam sëriñ Mustapha Mbakke moom sëriñ Mahmoudan Jobbe ci weeru février atum 2004 doon ko ci soññaka ñaaxaka ñaanal ci yoon wi nga xam ne moom la soobu di yoonu yàlla ak liggéeyal sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. ma jóg te dénk fi tey ji waaju baax di somab soppe di ab sang ngir Cheikh Mahmadan baayam. ma jóg te dénk fi tey ji waaju baax di somab soppe di ab sang ngir Cheikh Mahmadan baayam. yaa sibtu cheikh bàcci ngir yàlla ak yonente ba ak cheikh bamba moo tax ma jox lab dénk naa mi ngi xam. cheikh mustapha nanga muñ ngir mbàkke yow mu ñawar kuy doora jóg bëgga dem day muñ ba jot mébétam. cheikh mustapha nanga muñ ngir mbàkke yow mu ñawar kuy doora jóg bëgga dem day muñ ba jot mébétam. te soobu ngaw yoon di wéy mbooloo mi ñépp a ngi lay may gët di xool ndax dangay dëppam xosal danga dem. sa noon yi ñépp a nga naa xool leen ko fenn la dul dem mbokk ka kay soppe ñang na yal na jëm ca kanam. kon nag muñal mbàkke yow dey boo muñee danga wéy insha allahu bu soobe yàlla cib dogalam. kon nag muñal mbàkke yow dey boo muñee danga wéy insha allahu bu soobe yàlla cib dogalam. ngir mbàkke seen baay ba daa ma sëkk moom la mu doon ku jub ku sell la lis la mës sa xëy di ko jam. giñ naa ne kum jur bu góorloo ci baax dana baax te baax la nuy sàkku jaa jëxaw nga yoon wa ca jëm. bul dëpp bul daagu yoon waa ngoogu xaw ko te wéy te yëg ne yit ne sëriñ Tuubaa li lay ndigalam. bul faale xadduna meek coowam li ak ya ca biir lum yëngu dalal tey jaamu sàkku ngërëm. xadduna mi wota yeek xaalis këram yu rafet ko gis mu def ko xiteem bul ñee ko nang ko yërëm. yow bul di ñee kenn lut kay soobu yoonu ngërëm fabal sa mbir yépp jox bur yàlla mi di karim. lu metti metti muñal sam xel dalal ko itam te xànda ku dogu ak pësteex ba làq sa ndam. ngir yoon wi daa gudd xam ay téq ku coy xaw ñàkk ak dogu doo jëm mukk nag ca kanam. bayal sa sas wi te bul toog ngir di séentu saxañ ku xàgg cib dëkk buñ koy bernde jox ko añam. bayal sa sas wi te bul toog ngir di séentu saxañ ku xàgg cib dëkk buñ koy bernde jox ko añam. baykat bu dee bay na muñ tàngoor wakat aku naaj mbayam ma buy ñor mu jaay gerteem te yor dugubam. te tool bu yaa baa ngi mooy lislaam ji mbàkke fabal sa gopp tey bay sa waar bam set nga làq sa ndam. sanxel na dal mbir yu jub bul rët ba fàtte boroom xaras lu xew nang ko daar loo nangu ab dogalam.
bul diislu ab dogalam del sax ci ay ndigalam bul bew nangay santu buur foo tollu ak di gërëm bul dugg mukk ci mbir moo xam ne mi du lu war bul xaste bul jëwte bul xadmaanu yaatu itam bul dox di gëdde te bul yàkkamti rikk defal ku teey ku xam fulla bul xeeb jëf te bul di ko yéem bul daagu del rëpputal bul naagu warul kuy dugg ci kursu day daw jéema dem ca kanam ñaanaa ci barkeb sëriñ Tuubaa sëriñ bi fi gën te xam boole mon ak sañ mu ngab bu sëtum ñaanaa ci barkeb sëriñ Tuubaa sëriñ bi fi gën te xam boole mon ak sañ mu ngab bu sëtum saytaane cat lamiñ ak nafeq yal na la moy bur yàlla xëy def la ab soppeem te may la ngërëm wërsëg njariñ barke xéewal yépp yal na la dal liggéey bu sell bu buur xëy nangu lépp yitam na yàlla guddal sa fan wi jàpp cër yi wéral defal la kàttanteloo jëf yàlla xam ngërëmam taxawlu naa waruma dénkaane wooye xamal ak soppu rekk waral li wóor na yàlla itam taxawlu naa waruma dénkaane wooye xamal ak soppu rekk waral li wóor na yàlla itam kon nag fabal nangu def mab soppe Mbàkke te ñaan bur yàlla yàggal ma sooy cër wér ma xam ngërëmam amin barkeb Sëñ Tuuba yi la bayit Muhammadul Basiiru Lo moo ko taalifoon ci najaayam Sëriñ Mustafa Mahmudan ci bisub alxames fukki fan ak ñeent ci Solexda atum ama daktasin yama woon ak juróomi fan ci weeru février atum 2004 fii ca Tuubal Mahruusa tey jii lanu ko jàng enregistré waat ko tey jii di àllarba di alxames wala boog tey jii di talaata fukki fan ci weeru décembre atum 2019 fii ci Tuuba ñoom rek bu saas yal na yàlla sàmmal nu Sëriñ Mustafa te boole noog moom bàyyi nu fi guddal sunu fan wéral sunu yaram barkeel sunu dund te may nu ngërëmal Sëriñ